Babacar mbokk internet Actubuzz TV jërë ngeen jëf ñu ngi amati mbégte contentement bu baax ba Babacar ñu ngi amati mbégte bu baax a baax tey toog suñu garage di suñu papa tamit nag wax dëgg yàlla moom parce que ñi naan la ba flambeau Guédiawaye bi waree tàkk ñi ñoo ko taal xale yi tey ñëw jël ko seen loxo di continuer li nga xamante ne mooy liggéey boobu noonu ñu siy def lu am solo parce que lii mooy Guédiawaye dañuy rassembler bu xale yi di leen dajale di leen boole ñu kaf di foodiree xale yi xamante seen biir kon man toujours damay faral naa nen Guédiawaye amul problème na nit ñi bàyyi di wax Guédiawaye dañoo am problème dañoo am jëde fii ku am problème yaa am sa problème bu bopp mais boo ñëwee fekk waa Guédiawaye ñu ngi ànd seen biir tey nga xool écurie Mor Fadam écurie de Ligue Balla Gaye écurie Waalo Ndiaga Sarr Guédiawaye mbooloo et cetera ñëppay xale yëppay xamante ñooy ànd seen biir da ngay sa mbër moom da rek écurie Ndiaga Sarr mais day fréquenté mbër mi nga xamante ne Mor Fadam la ñooy ànd ñooy bokk affaire loolu nag mooy Guédiawaye maa ngi leen nuyu baax di siyaare maa lay delloo ziar bu baax Sefa yow la gars yi wër de waaw ziar naa la bu baax di la bëggee di kontaan lool ci sa teewaay fii waaye loolu bettuñu ndax yow doomu gox bi nga soo fi ñëwee da ngaa ñëw fi nga war a ñëw li nga wax it am na solo waaye dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin rek ndax li ni mel yombul dañoo dogaloon benn affaire muy tournoi 100% Guédiawaye bi bépp école de lutte ak écurie bu nekk Guédiawaye ñu boole ko ci ñuy def tournoi bi gis naa gars yi commencé ko sax di jéem a toppandoo. waaye loolu waaw ñoom gis nga ko ñuy commencé ñun ñu ngi nekk demi-finale kon xam nga dèjà ñoom ñu ngi ñuy jéem a toppandoo mu ngi def 100% waaw ba tey ñoom ñu toppandoo ñu rek waaw loolu kay dafa leer mais nag bon léegi alhamdulilah di def dara nit ñi di la ci toppandoo loolu je pense que lu baax lu rafet la ba tax na ñun démarré woon nañ suñ tournoi bi ba tey demi-finale bi tey la woon école de lutte Mor Fadam ak école de lutte Ndiaga Sarr kii Mor Fadam ak Balla Gaye ñoo doon def benn demi-finale bi suba Waalo ak Guédiawaye mbooloo ñooy defaat beneen demi-finale bi match boobu fan la sax dama cay dem fekk leen match bi dama bëggoon ñu def ko fii maa ngi koy xool ndax dinañ ko mën a def fii wala déet mais lu ci mën a am ci kanam tuuti bu ma defee planning yi boo xool dinañ xam fan lañ koy def léegi joué nañ match yi ci fair play def nañ ko ba mu rafet mais alhamdulilah def nañ demi-finale bi Mor Fadam gagné na ñuy encouragé Balla Gaye di félicité Mor Fadam di wax ne nag fair play la initiative bi nag buñ koy jël dañ koo jël pour gën a boole waa Guédiawaye di gën a boole waa Guédiawaye gën a boole waa Guédiawaye gi suñ koy def suñuy def loolu parce que gone yi ñun ñoo leen jiite mag ñi ñoo ñu yar ñu des ak gone yi kon donc dañuy jéem a góorgóorlu di xool nan la ñuy def rek ba gën a avancé waaw loolu daal moo waraloon initiative bi ba pare ñu boole ci nag def tournoi bi jour final bi dama bëgg mu nekk feetu Guédiawaye feetu Guédiawaye boobu gis nga lii nii mag ñi nga xamante ni ñoo sos làmb fii ci Guédiawaye te jiitu dañ leen di ñaanal wàccal leen ay kamil rendre leen hommage defal drapeau bi nag mu ngi nii li rafet na de am lii mu ngi nii li rafet na lool lii drapeau la boo xamante ne ni dañ koy def ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci Guédiawaye sos bëre ñoom bu yàlla dogali ñu jiitu ñun bu ñu fi desee dañ leen di fàttaliku jour final bi nag bëgg nañ leen a ñaanal waaye balaa maa jàll dama ciy lancé bépp autorité wala bépp bonne volonté bu nekk Guédiawaye nga ñëw soutenir ñu ci lii ñuy def ci final bi ñu gën ko ñoŋal pour ay moyens stade ba lañ ko bëggee léegi nag ñu ngi woo ñëpp pour ñu jàppale ñu ci mu nekk journée boo xamante ne ni bëgg nañ ko mu nekk feetu Guédiawaye ñu bokk ñun ñëpp ñaanal mag ñi jiitu parce que loolu am na solo ñoom loolu rek lañ leen desel te ñoom ñoo xàll yoon wi tey ba mu agsi fii loolu daal lañ doon xalaat di ko jéem nii nag ñuy ñaan suñu borom kàttanal ñu rek bañ àggale ko ci jàmm waaw loolu daal moo nekk wax ji Guédiawaye ak coowal lamb jamono ji nag bokkeen ci ren gox yi gën a def ay performance ci lamb parce que ay combat capital yi nga xamante ne Guédiawaye gagné na ko ci lamb waral nag coow li topp na Guédiawaye lool nit ñi naan Guédiawaye ànduñu wala Guédiawaye bëggantewuñu wax yow boo koy dégg te yow foo nekk yaa ngi sol sa daal di dajale xale di defar diggante xale yi waaw mais Guédiawaye de coowal làmb topp na ko wala defati nañ jaloore ci làmb du lu bees ndax Guédiawaye ku ko xam ne dëkku làmb la gars yi dañuy doxal làmb bu baax te façon titre bu nekk génnee na fii Guédiawaye
kon donc loolu beesul ci géejawaay dëgg la ñiy wax joxu coowal géejawaay nag géejawaay amul coow dëgg la nit ñi ñoo am coow mais géejawaay soo ñëwee fii tey gis lii waaw nga xam ne géejawaay amuñu coow fair play moo fi xew mag mooy jiitu rakk topp mag ñi yërëm rakk yi loolu moo fi am te làmb nag balaa neex coow bari dëgg la ndax làmb ak coow moo ànd dëgg la waaw ñuy ñaanal bépp bépp ku mbër bu nekk géejawaay di takk ngemb rek nga jublu ci bés yàlla na yàlla suñu borom mais la ci ndam lu koy sa njort muy ndamal géejawaay man bu ma toogee ba ñu woo ma ne ma yow yaay suñu grand yaay nekk suñu président 100% géejawaay waaw man li ma war mooy saa su ne may sol sama dàll lu ma dégg ma ciy woo sama frère Lirou Diane monument géejawaay waaw kooku nga xam ne moom itam du tàyyi waaw du tàyyi de chaque jour di sonn ci xale yi su ma waxee mu ne ma président maa la gën a oyof bàyyil ma dem di jooy xam nga loolu yëg-yëg la muy nit ku baax te mënoon naa tal boppam nekk ci leneen mais di sonn ci booy yi ngir lan ngir booy yi am njëriñ dëgg la dëgg la waaw loolu dafa am solo ma dégg ñu naan Sa Thiès ak Balla Gaye dañu am problème mais man ñu information yi man Babacar dama ne ñi may joxe information fu ñu koy jëlee man ba ma fekkee fi Sa Thiès damaati ñu bëri naan ay génn na fi géejawaay néewtul géejawaay ak voyage na naag man te mu ñëwee fekk Sa Thiès si terrain bi dama am solo lu ma bett parce que tamit mbégte la am tamit xam nga loolu mooy li ma la wax rek dëgg la gis nga rumeur gi fu ne lay jógee mais li nga xamante ne ni mooy li nga jàkkaar lool waaw yaa ko gisal sa bopp billaahi wallaahi loolu kenn du la ci mën a wax dëgg la tey man su ma amee sama rakk bu dee def na lu dul loolu sax dama naan ko xee bul def nangam bu nit déggee may wax sama rakk ne ko xee bul def nangam dëgg la mu ne maag sama rakk am nañ problème jël loolu véhiculer ko te fekk demeewut noonu nañ bàyyi nit ñi ñu dund ci jàmm di bañ a dugal ay affaire ci diggante nit ak nit dëgg la te mag ak rakk dafa foor dafa foor de deret dafa foor deret dafa foor nañ bàyyi yenn yi dëgg la xaju fa dëgg la kuy def loolu affaire de naafeq la te baaxut naafeq baaxut yàlla dafa rëbb naafeq dëgg la nañ delloo ci xel yi delloo ci ko ci yàlla ndeysaan nañ bàyyi yéen yi ñuy def lii làmb la day jeex ana ñii ñuy rendre hommage ana ñu billaahi jiitu nañ bu ëllëgee ñu nit noonu kon nañ ko rafetal billaahi wallaahi bu ñu bokkee loo xam ne mënuñu koo séddoo nañ ko rafetal ñoo bokk làmb ji bokk gox bi ñu nekk nañ bàyyi yenn yi di yàqante baaxul dama koy dégg booy di ko def nañ moytu wax yi wax baaxul wax balu fetal la dafa am waxu biir néeg am waxu pénc ak waxu boo xamante ne ni baaxut boo ko xesee yëkkati nga ko nañ delloo ci xel yi te xam ne àdduna amul solo ñu ni neen la man de ñaanuma yàlla di fekk fu ñu yàqee nit may toog waxuma laa da ca wax moo tax nañ delloo ci xel yi te xam ne ñun ñëpp benn lañ ñu ñaan Sénégal jëm kanam xam nga réew mi jëm kanam xam nga mag ñi fi des di magul làmb ñoom itam suñu borom yal na yàlla gën a dëgëral seen taxawaay ñi jiitu yàlla suñu borom yërëm leen te xaral leen aljanna xam nga ñoom ak mboolem jullit bu fi fekk ak ku leen fa fekk àdduna amu solo jërëjëf ñu ngi kontaan trop yéen itam wax dëgg neex yàlla ñu ngi gis seen taxawaay ak jéego yi ngeen di def parce que li ngeen di def nii yombul parce que tey ku wax yéen a ko jotali te loolu yombul yàlla na suñu borom gën leen a dëgëral ngeen toog ba am loo xamante ni koy na seen njort ci yi ngeen di yëngu nii ñu ngi leen koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed ci barke weeru gàmmoo yi ñu nekk yàlla na yàlla gën a dëgëral seen taxawaay yokk leen kontaan nañ trop man nag damay lancer appel encore une fois ci autorité yi ñu ñëw jàppale ñu ci bés bi ñu mun ko ñoŋal ba mu rafet jekk loolu daal ñu ngi koy lancer di ko teg ci loxo Baye Ndiaye Aziz xam nga ñoom monsieur le maire Ahmed Aïdara ñoom kilifa yi nekk ci Guédiawaye su ma limee du ma matal mais su ma waxee monsieur le maire Ahmed Aïdara day yóbbaale ñëpp parce que moom mooy kilifa yi dëkk bi moom la ko yàlla teg mais su ma ko waxee bu ci kenn gis boppam na ñëpp xam ne dama koo teg foofu teg ko ci ki nga xamante ni day yëngu ci làmb te ñu xam ko ci mu jiite muy ñoom Aziz ak Baye Ndiaye looloo tax ma cité ñooñu mais mënoon naa toog cité ñëpp ndax am naa ñëpp jàmm ñuy ñaan yàlla suñu borom àggaleel ñu lii ci jàmm ak salaam may woo sama booy mbër yi nga xamante ni ñoo fi des ñoom ñëpp nañ gën a suudewu gën a am jàmm fonk li ñuy def surtout fonk seen waajur yi fi des nañ ko def képp kuy ndaw ñu ngi rawante ci fonk waajur billaay wallaay dëgg la de nañ fonk seen waajur yi nañ gën a góorgóorlu
fonk seen waajur yi loolu daal maa ngi leen koy ñaanal di ko ñaan yal na yàlla def jàmm maa leen kontaanee bu baax jërë ngeen jëf merci beaucoup jërëjëf